wuyu ma fii nga naa ma taalal place. Aba tax nga bañ jàpp ma si dara lu xew nag. nee na yaa ko yónni après ma ak yow la oo ma doole nag. waaye wuyu ma fii laa la wax. maa lay wuyu. bàyyil grand yi ngay ruube si plateau yi. dama jub erreur de jeunesse la. animaire bi. mi am jàmm. ñu ñëw lu naaj sax. waaw yéega mi wax. waaw wuyu ma. Aba daa doon jël as suuf. xam nga ni loolu dëgg la waaye. preuve laa génne. xanaa da nga bañ moom yëg ko. non preuve laa yaay dina ko yëg. may ma preuve dugalal boobu. ma dugal loolu ah. dugalaaw. may ma ko si anglais. dugalal looloo. wala ma seen ko laaw. non dugalaaw bu seen daaw dugalaaw ñëpp jotaaw. tonton Pape lii naa ko dindi affaire naa la sama image laa siy taf man tonton Pape dama ñëw fii. su dee dëgg kanam Pape Cheikh warul woon nekk si pâtisserie. Pape Cheikh dama ko bëgg sama biir xol. mais kii warul nekk sa pâtisserie. mais dama ko bëgg quoi dama ko bëgg. yàq na décor bi. non je l'aime. yàq na décor bi. li fi nekk ñëpp dama leen bëgg. mais Pape Cheikh. suba naa indi sama photo carte d'identité. moo la lay mel maanaam yéen bi ngeen loolu dama ñàkk ndax xiif yaa ngi comprendre mais yéen da ngeen ñëw Bamba yéen ñëpp yéen ngeen lekk jën yi ba mu jeex ba pare ngeen soog ma. yaay sosal gars yi de. ah. gars yi lay sosal. wuy ma fii. wéy. moom lekkul dañ ko tere lekk. da nga lekk nga wala lekk. saa lekk. li nga doon ñaan yàlla am. ma bañ a lekk. lekkoo saa. lekk mais kii raay kenn moomu ko. mais raxasu nga tamit. lekkoo mais raxasu nga. bu fekkee ne dañuy foofeerloo ay yàq ak yooyu nga tuuri ko. mais waxuma loolu lépp jën yi daa jeex laa la wax jën yi daa jeex maanaam man lekkaguma yéen da ngeen lekk ba suur ba pare. commandé leen ma du ma door. dama am lan. ndax da nga am liberté wala amoo liberté. saa ne moom erreur saa ne mi kuule. ah mais tu es heureux non. je suis heureux. Je suis heureux. Tu es heureux avec moi là. Ah, je suis heureux avec toi. rek yàlla am na ñoo ne dunduñu quoi yàlla am ñu dundul nag. Reste fort champion. Tu ne lâches pas. dund rek mooy ni gars yi. naxaru doo waar ma ci ñi bëgg quoi man dama seetlu. xanaa yow depuis kees woon ba tey. non man bëgguma si sa nakk de dama la champion na bés pas bul bàyyi quoi. mais ni yàq la man tey lu jeex kese laa fekkee bool bi jeex na. sama gars yi dañu bëggoon benn. seen bool bi jeex na seen bool bi jeex na yi mun ngeen lekk de. mais yéen da ngeen ba day moom bu jël lu ma neex ngeen fay. tey ba fayal day fayal. joyeux anniversaire. bàyyi baal leen ko quoi. biscuit wu. biscuit bi laa bëgg a jël biscuit bii di reetaan. bi chèque bi baatu bi dessert. gis nga day réer kudd xiif nga xiif man dee odi fa daw kese balu bopp teg la ay prix sama bopp koy bëggatuma dox si tax benn boy nekk sama àdduna li ma gën a nakkari mooy dama dof doflu ba bëgg fi mu moom caaxle naa. suba. début l'école laay commandé. yàlla baax na dragon. yàlla baax na. maa ngi dund lu tar mais yàlla baax na. pooju dinosaure please. parce que dañ koy jaay pooj. moo ngay yëy moom. moo ngay yëy ndax amul sàkkali na. yàlla baax na. net day daw bañ ma xam ko noonu. pâtisserie bàyyi am sa dibi monsieur Dragon diwee ko pooju dinosaure mais bon bi yàq dañ koy séeréer yéey bi du gaaw di yéex
dibi poisson trop une pépite dafa benn affaire bu ma leen war a annoncer chaque korité da ngeen di rendi ginaar tabaski ngeen rendi viande de mouton xar tam xarit mais jën yi amuñu fête non mais dañoo war a créer benn fête spéciale poisson boo xamante ne nit ku nekk foo mënti nekk ci àdduna da ngay jënd jën def ko dibi comme nii braisé ko donc du coup su fekkee jege nga traiteur nga dem ci traiteur bi mu jaay la ko lii tamit dafa war a am incha allah ma ne xam wax leen ko moo gën a rafet sama diggante ak yéen en moment fête de poisson bi léegi dama bëgg su fekkee yéen am na kenn ku ci xam mbokk président Diomaye mu boole ma ak moom ñu xool date bi ñuy délégué kii kañ la may wuyu date bu ñuy délégué pour fête des jeunes bi nag il faut mu am lu symbolique dinaa ko xool naa si réfléchir après ma revenir waaw il faut mu jàpp c'est parce que lii tamit jot na dafa jot